nañu ko nun daal noo toog fii ni Sénégal bés bu tijaan yi jotee murit yi gàcce dana am ñépp daañu saaga yonent bi ndax yonent bi dafa am nooni boppam xamuloo ni boo toll woon ci réew ya ca àll ba ñu dégg ni tijaan yeeg murit yi jubóowuñu kenn du saaga murit yeeg tijaan yi yonent bi la ñuy saaga ni njabootam yi noonu la ñu mel jubuñu am na ñu ko bañ ba àgg foofu di bind ba léegi di ko saaga nu di leen tontu ah ñu di leen tontu kilifa ñëw na fii ci Ndakaaru fekk ma fi ni ma dama bëgg lu ngeen bëgg a dépenser pour dal ci kaw murit yi ma jox leen alal ju ni toll ma ni ko bàyyil ma xalaat ci ñaari fan mu dëdd ma ni ndaw toppal ma ko waaw feeg ëllëg bu fi taqalikoog moom waaye ba mu añee ba noppi ca ngoon nga la gontu dem fekki Sëriñ Abdou Lahad te lam ma wax la ko wax te ma nga jóge ca àll koo xam ni dégg yonent bi ak ku ko rey la yemal xamal ni ku xamul sa bopp di nga xëy rek rey sa bopp loolu mooy li ci nekk ba tax na xam sa bopp baax na def ma jéppi fi mu ne ba bu ma mënoon a fetal ma waaw ndax xam gi mu xam ni wuññi na la mu doon def waaw xam gi mu xam ni wuññi na la mu doon def bëggatuma sax gis ak bët waaye may bëggatuma ko sax gis ak bët waaw